waxatuma la nag yeneen sëriñ ya nga xam ne wala ay taalibe la ñuy doon ca turuq yooyee sëriñ bi moom weesu na ca taalibe ca turuq ya waaw ndax daa war a synthétiser war a boole lépp ndàmb ko comme ni yonent bi ndàmbe diine yi loolu ku gëm lislaam mu nangu lool rek war nga koo gëm ci tarixa yi gëmal ko sëriñ bi nangul ko waaw kon bu ko defee bi mu ñëwee moom sëriñ bi daa fekk ay waajuram comme ni yonent bi fekkee ay maamam ñu ne ci diine yonent yàlla ibrahim alxanifiya noonu la sëriñ bi fekkee ay maamam ñu nekk ci diine maamam moom itam ci tariqab maamam Cheikh Abdul Qadir al Jaylani ndax soxna Jaara boo ko toppee ca Cheikh Abdul Qadir lay teere ji ba yegg ca Fatima bintu rasul sallallahu alayhi wa sallam radiya anha bu ko defee ci noonu sëriñ bi mu ñëwee jël tariqa qadiriya ci way juróom bu góor la ko njëkk a jëlee am na ñoo xam ne nag dañuy jékki-jékki naan la ci sëñ As Kamara la ko jëlee wala ci di waaye ci way juróom bu góor Maam Mor Anta Sali ci moom la ko njëkk a jëlee ndax ab sëriñ la ci woon bu màgg ci yoonu xaadir moom mu jëli woon ko ca ahlul kuntiya wala bokk ca waa kër Cheikh Sidiya Baba ca Mauritanie sëriñ bi ñëw jël ko di ko doxal ànd caag famem ci waa Mbusoo beeg waa Mbàkke tënku ca ba jëmi jamono mu jël yoonu Tijaan nag ba léegi ni daa mel ni ci ay gëstu jàppaguñu fu mu ko jëlee bu ko defee xaadiriya boobu jël na ko ci waajuram jël na ko ci sëñ As Kamara ba mu seexaloon ko jox ko ca ijaaza mu sañ ko jëfandikoo sañ ko joxe naka noonu itam bi mu demee ba waajuram jiitu ko dem na gànnaar yeesalaat wirdu nga xam ne fu mu xalaatoon ne ay nit yàlla lañu rek ñu ko yore def ba ko fay jël kon loolu dina wane ne itam jël wird ci barab dem yeesalaat ko feneen itam jël ko feneen ak feneen jël ko ci yoon yu bari yàqut dara la ci am solo mooy ka nga koy jëlee sañ koo joxe te am ca ndigal am ca ijaaza ndax izn ak ijaaza bokkut bu ko defee yoonu Saazaliya gànnaar la ko jëlee ci ku ñuy tuddee nee nañu baaba wuldu xamdi waaw kon ñett yooyu yëpp mu jël ko ne ci ba jëmi jamono bi muy sanc Tuuba bi mu demee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ca la bàyyee woon mboolem lawraat yooyee yonent bi doon ab sëriñam alquran doon wirdam l'islam doon dëgg-dëggi maanaam li mu yore géré ko waaw di ak sóobam daal sëriñ bi jamono jooj nag ci la bi doon xoqal bu kaa nga xam ne ci noonu la doxee ba bi mu delloo ci géej gi maanaam lawraat yooyee mu yoroon lii nag boo demee ci Irwaan Nadim di nga ko ci fekk dañu tënk rek di nettali lu ci bari binduñu ko sax xam naa lu ñu ci juum ñu jéggal ñu ko bi mu demee ci géej gi nee na Jibril lay suñ borom yónni mu fàttaloo ko mboolem lawraat yooyu yónni waat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom mu ànd ak aqtaab ya Cheikh Abdul Qadir Jilani Cheikh Ahmad Atijani Cheikh Abul Hasan Achazali ànd ak ñoom yonent bi yëkkatiwaat lawraat yooyee joxaat ko moom sëriñ bi nam leen ko joxe woon ci seenum gërëmte seenum nangu nga xam ne sëriñ bi kon dénk nañ ko seen lépp ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ko ci yonent bi nga xam ne moom lépp nag daje ci loxoom ca la yorewaat lawraat yooyu di ko jëfandikoo nee nañ ba mu fi bàyyeekoo wirdu wu ne ak kurusam la ko yoraloon nga xam ne nag loolu te ba muy doog a sóobu ca turuq yooyee jël seeni lawraat loolee la doon junj ci naan samay sëriñ mooy Cheikh Abdul Qadir al-Jilani Cheikh Abul Hasan al-Shadili Cheikh Ahmad al-Tijani mashayikh Sayyidina al-Jilani wa Shadili maahu al-Tijani jamono yooyu la waaye loolu waxin la mu ngi mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw rek ne samay sëriñ mooy yonent yàlla Ibrahim mañ ko waxoon wattabi' millata Ibrahima hanifan waaye teewul yonent bi gis nga ko Ibrahim yonent bi mooy xayru xalqillaahi foofu sax xëy na boo ci xuusee da nga dugg ci waxtaan woo xam ne ni du waxtaanu penc ndax mën naa yëngal ay yëg-yëg waaye jubluwuñ ca tëkkale wala gënalante waaye dañuy jàngale rek te bëgg koo teg ci xam-xam teg ko fu leer bu ko defee sëriñ bi noonu la tënk woon ci lawraat yi fonk ko lool doon ko dund doon ci dox wax naa la ne daa bokk ci yoon yi nga xam ne yoon yi gën a am solo yi mu jaare pour dem ci suñu borom wii moom kenn mënu ko weddi yoon wu ne nag mën nga caa sikki sàkk ne sëriñ bi jaaru ca wala nangam waaye wird moom liñ la wax ne mooy tariqa rek sëriñ bi da ko jàppe woon noonu ba jaar ca moo tax Cheikh Mahamad Buuna al imam bokk ci ahlul kunta ba mu koy way moom sëriñ bi mu nga naan az-zikru mat'amuhu wal fikru mashrabuhu wal wirdu malbasuhu moo am lu jaar ma ne cey gis nga allahu akbar
waaw ba muy woy sëriñ bi kon nga xam ne ñi bokkul ci yoon wi sax xam nañu sëriñ bi fi ko zikr ko wirdu tollu woon waaw nga xam ne mu ngay indi maanaam way wooyu sëriñ bi waxoon ci ba ñu ne ko da ngaa dof ngir wirdu yu bari yu mu taqool waaw ci jamonoy Cheikh Mor Anta Sali ba muy doog a yor wirdul Qadir waaw nga xam ne da caa tënkoon tënk boo xam ne nii dem nañ ba naan kii dafa dof waaw mooy xaalu safihun la taxoon mu bind ko nga xam ne mu ngay wax ca biir naan alhamdulillahi in kaanat safahatuna idamatul wirdi waaw waaw bu fekkee ne maanaam taqoog di wirdi rek mooy suñu ndof kon de ndof gi moom sant nañ ci yàlla waaw moo tax sëñ buuna moom ñu doon wax léegi indi na ko ci awayam mu ne alhamdulillahi in kaanat safahatuna idamatul wirdi Cheikh Bamba ko bind ci wayam woowu ñi nga xam ne moom lañ doon ci la bayit bi ñu wax léegi nekk ñu bari nag dañoo jàpp ne wirdu moom sëriñ bi da ko jëloon muy ay yëfam rek nga xam ne yoon la woo xam ne sëriñ bee ci jaaroon rek waaye jaarale wu ci taalibe yi wala murid yu màgg ya nekkuñu ci woon xam nga wirdu da di loo xam ne ci sellal mag ñi seenug sell ak seenug sellal seenug làqatu ndax xam nga ne kenn du fanaane naafila ba bët set nga naan damaa fanaane naafila wala nga naan man de téeméeri rakka lay naafila waaw wala nga ne man de nangam déedéet ñoom dañ doon nëbb loolee dañ ko doon nëbb moo tax mag ñi da ngay jàpp ne ñoom wirdu bokkul woon ci seen biir waaye ñi ko ci jëloon bari na lool waaw ak ñi nga xam ne jëloon nañ ko te xamoo ko waaw fi mu ne ñi ci siiw dëgg-dëgg ñii ñëpp ku ci nekk yoroon nga wirdul maxuus ñi yor wirdu xaadir ñi yor wirdu tijaan ñëpp sëriñ bee leen ko joxoon waaw benn ci maam Cerno benn ci sëriñ Mor Jaara benn sëriñ Daam Abdourahman Lo benn ci sëriñ Mbàkke Buso waaw benn ci sëriñ Moussa Kam yi siiw ba dee waaw ak ñi ci des sëriñ Mouhamad Lamine Gay Jëmooy waaw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi ci des xëy na seenu nëbbutu daa tax ñu gën xëy na ñoom dañoo gënoon a làqatu ba xamuñu ko ci ñoom waaw waaye wirdu moom sëriñ bi da koo fonkoon lool fonkloo ko mag ñi doon leen ci tarbiya doon leen ko jox leen wirdu yépp dem sax ba bind ne wirdu ngeen gis wala ñaan wala xisbu wala lu baax lu wér ci askanoo ci maam turuq yi nga xam ne turuq suufiya yi la waaw mu wér am ngeen digal jëfandikoo am ngeen digal jëfandikoo ko waaye nag loolu dafa amul tënk mooy ci ki xam dëgg-dëgg wird am ci expérience waaw waaye ki nga xam ne daa amul xërte rek kooku daa mel ni ci sama jàngat dem di dafa war a jël wirdu sëriñ bi te yam ci ndax bu demee feneen bëgg faa jëli wird ak yooyu mën nañ ko nax wala ñu sànk ko yooyu demee noonu yoon wi sax yoonu murid sax am nañu ci sànk ci wàllum wird waxtama la nga dem ci weneen yoon bu ko defee loolu taxoon na ñi ko daroon moom sëriñ bi Cheikh Ibrahima Diop waykatam mu màgg wax ba mu leen di way di way sëriñ bi di way ña ko daroon déggal lim leen wax nee na ñoom ay labbee guddi lañu ci taxawi guddi di julli waaye ay lampi lëndëm lañu nga xam ne guddi gi bu fenqee rek lëndëm gi ne këris ñoom dañuy jóg taxaw doon lampi lëndëm gi nga xam ne nag pétrole ba doon taal wala gaz ba doon taal seen lamp yooyee nee na mooy wird ak zikar ci suba yi ak ci ngoon yi ruhbaanu laylin masaabihu zalaami lahum fi lsobxi walmusi adkaarun wa awraadu loolu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari moo ko way magi taalibe yi toppoon sëriñ bi ñu ma doon tudd léegi ñoom maam Ceerno Cheikh Ibrahima Fall ak ñoom sëñ Bàkke Buso sëñ Daam nangam ak ñoom ñëpp Cheikh Issa Diène nag ñëpp bari yaatu nañu kon sëriñ bi ñetti awraad yooyu moo gën a fës ci lawraad yi nga xam ne yàlla rafaatale woon na ko mu jóge woon ca moom jaar ci yonent bi jaar ci sang soosé ñu tudd léegi waaye nag suñ borom nag jagleel ko nag yëfi maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci misaal mu jege boo demee ci majmua soxra bi yaakaar naa doon nañ ci def ay jàng ay jotaay ci koor gi sëriñ bi daf cee am bi muy tafsir alif lam mim zalika alkitaabu googu sëriñ bi di ko yéeme alif geek lam gi mu ne lim ci li muy junj li muy firi mooy téere bi nga xam ne mboolem mooy téere bi nag li muy xam ne mooy du da ko wax nii rek waaye mooy téere bi dëgg téere bi nga xam ne fukki téere ak ñeent moom la suñu borom wàccee ñeent ya maanaam fukk ya mu ngi doon wàcc ci diggante yonent yàlla Adama ak sa doomam yonent yàlla Noox ay Idrissa ba ñëw ci maanaam ba ci yonent yi nga xam ne ñoo mujj léegi ñeent yi nag
mooy tawreet ak injil ak zabur ak furqaan wàcc ci yonent yàlla daawuda Moussa Isa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne fukk ak maanaam téeméeri téere yi sëriñ bi nee na yëpp dafa dugg ci ñeenti téere yi nga xam ne ñoo mujj muy yi ma tudd léegi ñetti téere ya mooy tawreet ak injil ak zabur yëpp itam ñëw soobu ci biir alquran moo tax ñu di ko tuddee alkitab moo tax mu wax alkitab def ci alif ak laam mën na ko sëriñ bi firee loolu daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran moo dalaat sëriñ bi ci almaxuus xaw ma ndax dégg na ñoom déet ni diine yee tënk ko ci lislaam yonent bi ñëw téye ko te képp bépp jullit loolu nga gëm noonu la tariqa yi tënk ko ci yoonu murid wi noonu la awraad yi yëpp suuxewaat ci biir wirdul maxuus ci doxinu sëriñ bi wane na ko mu dal di am nag wirdul maxuus te sax sëñ Basiiru moo wax loolu waaw li annahu li kulli wirdin sirru fii kilmatin fiihi hadaakal barru waaw nee na ci biir wirdul maxuus am na ci baat boo xam ne mboolem lawraat yi seen asraar ya seen secret bu wirdu wu nekk dugg na ci biir baat boobu xanaa loolu nag mooy wax ji moo tax mu ne boo jëlee wirdu woowu kon kay jël nga yëpp wird fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamihi laa taxaafu kabta tëkku bañ doon tëkku naan booba bàyyi wirdu tijaan wala wirdu xaadir wala wirdu saadali da nga alko da nga def nangam nee na déedéet li annahu li tarki mutlaqan waaw fa man laazamaha fa bi saadati xamin waaw képp koo xam ne taxu naak wirdul maxuus wirdu woo man bàyyi di nga texe da nga am ca lañ doon wax ci wirdu yee yëpp ndax moom ci biir wirdu maxuus loolu sëñ Basiru ko wax te du waxantu